sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu juróom-ñeenti fan ci muharram muy weeru tamxarit di weer bi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. li ñu ciy taate rek wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. tey ci gaawu bi bis bu baax a woor la. ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar ak sunuy ëppal ci sunuy mbir. yàlla na nga nu saxalal sunuy ndëggu. yàlla na nga nu dimbali ci nit ñi di way weddi. rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. xadiisu bis bi jëleef na ci ibnu abbas, yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Medina dalee na fekk ñuy woor ab bis, maanaam ñuy woor bisu fukkeel ci weeru tam xarit. mu laaj leen lu tax ngeen di woor bis bi. ñu ne ko bis bi de bis bu màgg la, ndax ci la sunu boroom muccaloon yonent yàlla Muusa labal ci Firawna. moo tax yonent yàlla Muusa daan ko woor ngir sant ci yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen gënu leen maa yey ci Muusa. daa di woor bis boobu yi digle ñu di ko woor. xaddis bi Buxaari nettali na ko. an ibni Abbas radiyallahu anhuma an annabiya sallallahu alayhi wa sallam lamma qadima almadinata wajadahum yasuumuuna yawma yaani ashura fa qaalu hada yawmun azim wa huwa yawma najja allahu fihi muusa wa axraqa ala firawna fa saama muusa shukran lillah fa qaal ana awlaa bi muusa minhum fa saamahu wa amara bi siyaami. rawaahu albuxaari. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h31, juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn. tisbaar 13h39, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. takkusaan 16h39, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yi tegal ñeent fukki simili. gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h46, juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. di soo 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amiin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.